naka ngay xamee sa borom, naka nga koy jaamoo, waaye tamit lan mooy yoon bi nga xamante ne moom la yàlla gërëm ngir nga dal ci jaar. Li yépp danga koy xamee ci téer yi nga xamante ne moom la yàlla wàccee mu bàjjee koo asamaan, mu wàccee koo ci yonent yi mu nekk kàddoom. Gëm téere yi dafa bokk ci benn ponk ci ponki gëm yi di juróom-benn. Yàlla mi kay wax na mu ne, ee yéen ñi gëm, gëm leen yàlla, ngeen gëm yonentaam, ngeen gëm tamit téere bi nga xamante ne moom la wàccee ci yonentaam ak téere yi nga xamante ne wàccee nañ ko mu jiitu alquran. Gëm téere yi daf cee bokk ni gëm ni lépp dëgg la, waaye lépp kàddu yàlla moo ci nekk. Téere yi njub ak leer moo ci nekk, waaye tamit di ci nekk dafa doy sëkk ñeel jaam yi xamante ne ci ñoom lañ ko wàccee. Bokk na ci gëm téere yi gëm ñi nga xamante ne xam nañ seen tur, lu mel ni alquran, tawrat, injil, zabour ak suxuf ibrahim wa muusa. Alquranul karim dafa ñëw di nasaxal mboolem téere yi nga xamante ne ñoo ko jiitu woon, waaye tamit di atte seen kaw. Loolu la yàlla wax mu ne, ñun yàlla ñun ñoo wàccee ci yow alquran bi ci dëgg, muy dëppoo ak téere yi ko jiitu woon, waaye tamit mu nekk ci ndolleent ba nga xamante ne moom téere yi ko jiitu woon amuñu ko woon. Daganul jëfe benn acte ci téere yi nga xamante ne ñoo jiitu lu dul la nga xamante ne xam nañu ko mu nekk lu wér alquran, ñëw di ko dëggal ngir soppeeku ak wuute bi nga xamante ne dikkal na téere yi jiitu yooyu le. Yàlla garantil na ni alquran ji nag moom yàlla moo koy sàmmal boppam. Moom yàlla wax mu ne ñun yàlla ñun ñoo wàcce alquran, waaye ñoo koy sàmmal suñu bopp. Bokk na ci meññeent yi nga xamante ne ki gëm téere yi dana ko am, mooy wala dana ko yóbbee, mooy sant yàlla ci yittewoo bi mu yittewoo jaam yi te wàccee ci ñoom téere ngir ñu ciy gindeekoo, waaye tamit di ci xamee njub. Bokk na ci meññeent yi nga xamante ne dana yóbbee jaam bi nga xamante ne gëm na alquran, mooy mu daal di koy yittewoo téere bi ci jàng ko, ci jàngale ko, ci jëfe ko, waaye tamit ci settantal ko, ngir alquran kat daf cee nekk leer bu biir. Alquran yoon la bu jub, waaraate la, fàttali la, dafay saafar tamit di nekk ci biir xol yi. Moom la yàlla wax mu ne ñun ñoo wàcce alquran, mu nekk téere bu barkeel ngir ngeen settantal ko, waaye tamit ngir mu ciy fàttali ko ñi nga xamante ne ñoom duñu am xel.